Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya Yonent nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na Yonent nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya Yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya leen ka jolli na gëm ko aar ngër bilay neen du ci rax Yàlla buur bi moo ko wax leer ga jolli na gëm ko aaru nga bilay neen du ci rax Yàlla buur bi moo ko wax Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy suñu saafara ñu nag moom ba Kawsara téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba Kawsara Qur'aana gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahalfu ya réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar si ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir gubal ko ndam réew mi jàngi leen Alxuraan bi fonk leen aayam yi wattu leen ëllëg mu ràmmu leen réew mi jàngi leen Alxuraan bi fonk leen aayam yi wattu leen ëllëg mu ràmmu leen kemtan ya barina jàngu ko asrun cahalfu ya ashrun cahalfu ya asrun cahalfu ya ashrun cahalfu ya asrun cahalfu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدنا أبي العباس أحمد التجاني أحله الله دار التهاني وسقانا من فيضه بأعظم الأواني mbokki jullit yi fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu ubbi la rekk waaye bis bi tey yàlla sunu sang bee la ko jagleel muy Madiop Ndiaye ndax tey moom lañ fas yéenee déglu mu tàmbalee fatiha
teg ci baqara ba daaneel ko ci minal jinnati wan naas te loolu nag mbokk yi xam nañ ni dafa laaj coono waaye dafa laajit ab temps moo tax bu ñu fi nekkoon di ko tari di baaral kon gannaaw suba daf ñu fiy fekk waaye comme dañuy wane ne mokkal na ndax wolof yi dañoo wax ne seedes mbay dàgga ndax bari na daara yoo xam ni bu xale bi mokkalee dañuy woo way jur wi rek naka mokkal na way jur wi itam doyloo leen gëm ko loolu baax na waaye sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ne lu amul seede baaxul loolu moo tax ñun dañuy jël xale bi bu mokkalee yóbbuwaat ko ci kër ay waajuram woo ay mbokkam mu tari ci seen kanam bu boobaa ñun ñëpp ñu ànd ak ñoom seede ne mokkal na ñi leen di déglu itam ñi koy déglu di ay ndaw yoo xam ne waa Aswamek ab association la boo xam ne dafay yëngu ci daaray alquran yi ñoo leen di déglu muy sunu mbokk al ustaaz Ismaila Gueye mii toog di sunu lépp ndax dañoo xaw a jaxasoo lool ci bokk waaye tey mu tooge fi jataayu waa Aswamek ak sunu mbokk al ustaaz al Hasan Gueye mee toog waa Aswamek yabal leen pour ñu toog déglu ko bu dee ñun équipe pédagogie bi nag di maam Abdou mii ko yoroon ak man mi ci doon jàppalanteeg ñoom ak oustaz Mayasin ak oustaz Ale ak mbokk mi yoroon wàllu français bi mooy Baragay Jong ak oustaz Yadd ma ñu bàyyi ca daara ja bu dee ñun dañoo ñëw pour fekk si rek waaye ñun déglu wuñ seede wuñ ñun lañ doon def nañ ko ca daara ja waaye nag mbokk yi nag ñoom ñoo koy déglu su ko defee kon li des ci ay kàddu bu tari bi yeggeeg jàmm ci tawfiiqu sunu boroom subhanahu wa taala danañ génn ci bitti jottali kàddu yi waaye dañ doon feeñal sunu mbégte rek ak it doon ubbi jataay bi yal na yàlla def ko muy jataayu leer def ko muy jataayu yiw te gëm nañ ne itam jataay bu ko gën a tedd amul ci àdduna bi jataayu alquran jataay bu ko gën a tedd mënta am waaw ndax alquran moom la fi yàlla am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee alquran la indi kon nit mënu la nekk ci lu gën alquran loolu mënul nekk ndax alquran waxi yàlla dara mënu koo gën waaw dara mënu koo gën ku bëgg a baax it ci ngay jaar ci alquran la nit di baaxe ku bëgg a am teraangay sunu borom ëllëg yowmal qiyaam itam ci alquran ngay jaar teraangay sunu borom ëllëg yowmal qiyaam amul feneen fu ñu koy jaar fu dul ci alquran ku la wax leneen da lay nax waaw ku la wax ne am na feneen fu nit mën a jaar ba am yiwu yàlla ëllëg yowmal qiyaam fu dul ci alquran da lay nax su ko defee kon yal na yàlla boole defal ñu tawfiq yàlla defal ko sharhu sadr moom itam ba li muy jàng yàlla yombalal ko ne njëkk koo tari tey nag yàgg na koo tari waaye tey nag mooy tari bu officiel bi nga xam ne da nga koy taree ci kanamu mbooloo ndax waaye dana mokkal alquran sax ñu indi ko ci mbooloo mu jaxase waaye tey nag mooy tari bi nga xam ne daf koy def ci kanamu mbooloo pour mbooloo mépp ku nekk seedeel boppam ne mokkal na fi may jeexal nag mooy ñu bàyyi xel ne mi ngi waaj a tari 6666 aaya juróom benn junniy aaya ak juróom benn téeméeri aaya ak juróom benn fukk ak juróom benn lay waaj a tari nii bu fi nekkee di naan bismillahi rrahmani rrahim sëñ bi kon dañ fi noor ba noppi nawet fi loolu moo tax dañ koy bàyyi rek mu sotti ko ngir ñu mën a seede na mokkal na waaw su ko defee rek ñu ngi yemale kàddu yi foofu di leen balwaaq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذاك العرف ولا المتقين ألم خيسات ما رزقنا فيه ولي من منزلك ما رزقنا وآخر من يغني ولا خلا هدى من رب ولا كفر إن الإنسان أنزل الأنزل خلم الله على قوة ولا سمع ولا سمع
من الناس يغنى بالله ويقعدون الله زعما ويقضوا إلى أسماء في قلوب زال الله موضع وزال ما كيسوا وإذا خلا أدخلنا لهم سوء لا نمسد ولا كناس وإذا خلا كان دخلنا كان سوء لا نسوى لكن يعلم وإذا خلا يصعد قال ما كنا نمسد الله يسوي ويمدون في تيان ولا يصعد ولا يصعد دار ولا ما تيال ما كم مثلا كم صارنا فما لما خذوا لبني ودوك زال يسوع ثم بكم فلا أو زي ميزان في زمان الله يا زافي إذا ميزان خدمة والله مخير مكان والله مخير مكان يقعد وهي ساكم على مسلم وإذا سنخ وصل لازم سوسا إن لا أكثر يا إنه يقول لي خلنا ونخلنا تطور أجل فهم سامنا وزمي سما أخذ فارج سوار فاتن دان وانتان يمكن في المعنى دان فتنا سمس ورزولا من الله يمكن زارق فإلا أنت وانت فتقلا خنا وجن لكافي وزن سار جنات بدار كل ما زمن سير خاذ الخنا وبمساوي دام توفيق إن الله لا يسعي أيام سما ورفع فوق فلان فين حكمه ولكن ما زال الله بيسمع يدوك كذا وهذا بلا فاسق لأن الله بان سقون الله ويذهب الله خازن كي تكون بلا قوة فيا وتمين سمي كل سوء الجو وأنا جالس ما سايد سما وزم ساعة دوب تسعين يسقى ما إني جالس أرقى هذا يوم يسبي ويزدان سبي خدمة خلا خانا ما تعلم وأنا سما كل سما دام فقان بأسماء ولا يسرق خاص قال ما أنا يعطون إن كان تعالى حكي قال بأسماء فلما بأسماء خلا أخلق إن أنا قيس ولا ما تدوم أكتب يسقون يأخذ إلى ويسقان يكافي وكنا وكنا ميأخذ اسمه هذا يكون أمي ذلك وزن سدنا فما يكفي يكون بعد المسلمين لا يقي لا قادم من كل ما صار يتوافق كل ما يجي فينا من الله في دودا ولا قول هذا ولا بين لا خنا خلو يا ذات كنا هذا وفي بدو يفعل وما ذات مسمى ما وهذا هو كافي ولا تبع سما كم يفطر ولا تبع بعد وهذا وهذا ذاك وكم مالك أظن النبي ولا كلا لا تقول وسيم سوا سوا إنك بلا قادر أيضا نمر حلو ونراجع يا ذات كنا هذا وني فتح عن ولا ننسى ولا قنصوات ولا حمد لله وين جنا في هذا إذا ما يتنزل إذا بلا ويسونا وانجنا وندو وينام سوي لا سودا بان وانزل سوفنا بازار ناتو سواري نام سكيلا بخالات يقام زال خم يقول إنك زان في بتاعي وتيلا بال فتاة زاخين بال فتاة إنه توابع يقول يا زال خلا جا لقد زمان تلو سو باسان بال مثلا تكون وزانا خلاص نام نص كون هم هذا كنا زمنا ولا كان يوم ويقول هذا يقول هذا سيد هذا قوات جا وقول هذا نبلا خداك وزين مسلم فإذا خلا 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 وان أزان إذا مسا ما كايس ويس خام زال خم يقول ما زاك ففهم يسنا زاينا هذا يقول نام سو وسمي خلا ولا تفهم مسلم يقول يام سلا هذا ونام هنا ما أن بقي زمان في هذا هذا بس قال أن خير من الناس ودم زمان وآخر ميلا زمان أن كايك بعد وأنا خلا زمان سو كايك إن أول هرم كلا سايما يقول ولا تبلا إنجيل ولا خلا زمان وأنا مثال وأنا فوق ما تقول وسمع لا تقول صوتهم بعد خلا خلا يقول يا خالد ولا قام تمسنا وكنا نكون خلا خالد جانا كنا بين وقت وإذا متقي يتخام زال خمين الله يفنيكم هذا زوج بقى هذا نوزي خا بلاك مجال خانا بين ما يخيق بقى سافر بقى فإذا فهمتنا خانا هو نعمل خيق بقى سافر فقنا نزال خانا هو نعمل بقى سافر نزال أنت خانا يقوم بقى لازم أدوان خذون زال لازم فيه خاني لخبز خما كيف يقول نصنا فيه ولا ممكن يقطع وقنا بعد كذا لا مرة ويقنا تأكل ثم خذوا من بعد كفاية كحجة هذا خذ من خجالة ما تفهمنا وإنما سفيهم وإنما يخذ ذا ولا خام دار أعطت ما وقع فيه مكان لا سيخل ما نقول وإذا الخنا خانا وإذا خلا صار خانا إن المسود الله يسود ويودي فيها ولا تودع فما تجعل وكان مذكر سنة فما دام لا تقل كم يسكال سيقول من نقول ويان وإذا نحن وإذا خبرنا كان قد ما فعل الله خير أو لا تقل أن الله يعلم ما يسمع لا يكلا لمن ولا زين يكلا من خمسة من الله ليس بسنقل ولا ما كيدي ولا ما يسمع يقام سنة ماذا وتهين الله في الأرض أنه على ما تان ولا أكسي ولا خل ولا خنا قد ما ساق ولا خدين خال وقنا مسابين سالات حمد الله ولسان وزخوا هذا وقنا خذ وقنا سود الله خم قوان مود وقنا مسالات نجبا وأخذ يحمد الله سما كنت سما لا تقلم وتخرج فريق الله تعالى بسم الله ويسوع هذا أول ما كرت أتقبل وجامع ذا إلى خبر يوم قال ذا سدادا ولا خماتا ولا تخاد ولا خاد ولا ومسكنا خنا برصنا إتمام بينا وإننا يقول أكما جاء سما تقول أنت فيك ذوقنا وأخون لكم ولا نقول فقال وجاء كتامي لو سما وكان خيطان لكم فما جامع قبل فقول فأنا كاسي بسم الله بيا أكما ذا إن لا فنا بأخنا خد ويكهذا وإذا خنا ما زال خان ما زلنا يكما حوز ماما وأنت تقول أن لا وقد جاء مسابنا ونحن بعضنا وقنا مثل وقنا فضل وزمان نقول خاصة من أوسنا واسمع يجيكم بسمع يوم بيمانكم إن قالوا كذا آخر إن الله خاصة منا ونمنا محمد صار وأكمل من خيري والله نزال وتجحنا خاد وأتى لا يقعد أخذ لا سمع هذا أيام الله بسمع وما قالوا جفنا آخر بيلام سما بيده ودوس ما قال لا ما يقول سيجيك بين لا نريك وأتنا لأبنا وأقوى إلى فاس وكما هذا أن نسير بسلام وجاء سمي لنا من أدركنا لازم كان يوم وطمعت لنا سارة مسلمة ونقص ولكن سارة كيان ناس وهذا ما كان بافرما وما قد دخلنا لا تكفي فيت ما يبقى منجيو عشر جهل فيا قرآن كم تن يبارنا
jàngu ko mangiw ashrun ca xarfu yaa yonen nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kaawe na yonen nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kaawe na Qur'aan ngi kem tan ya bari na jàngu ko mangiw ashrun ca xarfu yaa alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu mbokki dëkk bi yépp rawatina waa kër gi ñu dalal tey di leen ndokkeel di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yal nañ yàlla boole baal di ñaan yàlla itam sunu jotaay bi tey yàlla nangul ñu ko ndax bisu barke la ndax li ëpp barke ci lañ ko doon jàng tey te mooy alquran bisu leer la bisu nangu la li ñu fi doon jàng di kàddu gi gën a kawe di kàddu gi gën a am solo di kàddu gi yàlla waaye ki ko doon jàng mu bokk ci ñi gënal yàlla ci kaw suuf te mooy ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dul woon ak ñi jaamu yàlla ba màggat ak bàyyi may ak ndaw ñi bis bu nekk ko ni yàlla sotti ci sun kaw mbugal kon ki ko doon jàng tey di ndaw mokkal alquran fatiha aaya par aaya ba mi dal jinnati wan nas kenn gàggantu teel na ay dongo yu mokkal ba tey wante fa tabarakallahu yàlla ko yàlla fal cat ku mokkali ni nii alquran maa ngi koy soog a téyel bis tey dem nañ ndaam ma téyel fa ñu téyel fa kenn ma ne ku gën a barkii day du ma ko gisati waaye tey boo gestoo rek yow moom feneen foog nga ne aaya fu mu toll wante nag du doon kiimaan ci fi bopp ndax maamam mëgëy awa meññi maamam bu jigéen ci kër kodde moo jàngal Seydi Hadji Malick ñaari téere yi gën a jafe ci xam-xam moo ko jàngal alfiya moo ko jàngal muxtasaru xalil kon bu demee ba am sët boo xam ne mokkal na alquran nii dina la garwa fa man shabaha abaahu fa man zalam al ab aar di ko tudde maam di ko tudde bàyyi kon ñu abbu ko rek mokkal na ko mokkal gu fes yàlla ko yàlla fal cat te yàlla nee na kuy bég na alquran tax ngay bég qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu yàlla nee na alquran a ngi diine lislaam ngi bu ngeen dee bég na ngeen bég ngir loolu kon tey bisu mbégte la alquran nag mooy ruux bi dundal penc di dundal nit di dundal société di dundal famille mooy alquran wa kadhalika awhayna ilayka ruuhan min amrina
yàlla nee na yonent bi baat yi ma lay wax te jaar la ko ci jibril dafay dundal ruuxan dafay dundal xel moo tax ñi mokkal alquran buñ demee ca fuñ mën demati fi mu toll nii tey daara ju mënti demati moo fay jël première bu dee ca école français ba bu dee ca école arabe ba xas na mokkal alquran fu mu dem yaa fay raw alquran a toll noonu alquran ba mu jeex ñaari saqiil ñoo fi nekk yawman saqiilan ak qawlan saqila yawman saqilan mooy bisu ëllëg ba yàlla nee na bis bu diis la qawlan saqilan yàlla nee na kaddu gii ma leen may jox ma wàcce ci yéen di alquran wax ju diis la moo tax yonent bi yenn saa yi wax yu daanaka fekk mu tëdd nelaw muy waaja nelaw fokk day yow daan naka fekk muy dox daan naka fekk ci kaw giléem bu fekkee wax yi day ñëw giléem gi day tërëf ndax diisaayu alquran kon alquran dafa diis bis ba ëllëg dafa diis soo jàppee ci kàddu gu diis gii tey di alquran ëllëg bis bu diis ba dana oyof ci yow kon nag jàppal ci qawlan saqilan ndax yawman saqilan nekk yawman xafifan ladayk aw alayk alquran mooy liy saafara feebar boo mënti feebar moo xam feebaru xel la moo xam feebaru bu mënti doon xissi wala maanawi alquran da koy saafara wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahma yàlla ci alquran la lay jàngale pour nga waajal sa doom Maryama dafa dem ba ca àll ba yàlla yebal jibril mu yor melokaanu xale bu góor parce que bu yoroon melokaanu jibril ne moom kon xel ma day dem wante liñ bëgg a jàngale foofa yàlla dafa yéeme dane ko huzzi gëmal te kuy gësam foog nga yëngatu mu toll ci diggante Mariama nga toll ci diggante yàlla ne ko gësamal car bi mu gësam kon noteel boobu bankal sa baaraam benn ngoom yàllaa ngi lay jàngal na yow boo tollee ci diggante deel yëngatu docteur adduna jamono bi nee na bul bale bul yëngatu mais yàlla nee na yëngatul huzzi mais beneen jàngale mooy fakuli mu ne ko lekkal kon soo tollee ci diggante del lekk-lekk gu baax washrabi del naan gu baax waaye boo demee itam même booy toog ci environnement bi na nga jàkkarloo xarkaram koo xam ne jëppiwoo ko wa qarri ayna yàlla nee na ne ko bigal looy jàngale foofu kon ku toll ci diggante na lekk-lekk gu baax alquran nee na naan gu baax na yëngatu waaye itam na toog luy seral xolam mais ana lan moo gën a seral xolu nit bu fekkee julit la mooy alquran moo tax yaayu Shafii dafa mokkaloo alquran soo daan togg alquran rek lay tari naka la si imaamu Shafii juddu di tari saar yu kawe mais ñi jàng ilmu nafs biñ ko xoolee dañ na ko kii mi ngi ko mokkale ci biiru yaayam xoolal bu doon saaga mais alquran te itam moo ñuy jàngal ni ñuy nàmpale ndax min bayni farsin wa damin labanan xaalisa yàlla nee na ci diggante sa biir bi nekk ci biiru ndey ak deret may fexe ba génne fa sow moo xam ne xaalis doon waaye naka ngay def ba mu sell mais soxol na ci tawxid nekk ndax bu juddoo mu nekk muxlisan soxol na ci alquran nekk ndax bu juddee mu nekk xaalisan wa muxlisan sa xol na ci fonk ku baax nekk loolu bu amee rek nga raw kon alquran mooy ndayi téere yi alquran mooy téere bi nga xam ne solution buñ demee ci alquran fekk ci ma faratna fil kitab min shay yàlla ne na bàyyuma ci alquran dara yow mii dugg marché yàllaa ngi lay jàngal ni ngay duggee yàlla ne na boo àggee fal yandur ayyuha azka taama
na nga xool ci taabal bi ki tegale ki nga xam ne yorul jën bu fanaan yorul carotte ak ñambi yoo xam dafa nëpp yàlla ne na nga tànn la gën a sell fal yandur ayyuha azka taama nee na itam sa dépense bu ko wane ku ne fale talattaf wala yash'anna bikum ahada innahum in yadharu alayka yarjumukum fi millatikum mais xool sunu borom li muy jàngale lu ne waaye mu di la jàngale itam ne kër bu bëggee normal nu muy def mooy na mel ne këru yonent yàlla Nuux rahmatullahi wa barakaatu alaykum ahlal bayt ba mu demee ba gaal ga teer ñi gëmul woon lap ñi gëm dongu des yàlla ne nag sanc nga dëkk waaye sëkk dana barkeel ndax yaa ma jox sa xol moo tax borom kër bu joxe yàlla xolam jox ko alquran ak yàlla téye ko këram moo tax sëriñ Moustapha Sy nee na woon dama bett réer mu bëgg a gannaawu xel jël alalam jël njortu gëlëmale ka xalaat may garde kër ga nee na ma njoñ réer fekk buur bu ñuy wax xam-xam ma dénk ko ngir mu jubanti ko ndax bu tul am yàq penc mi nee na ma fekk diine ñu yeew ko ci téere takkal ka ndoom ba bayre jógal ko ngooñu daraja nee na ma yawi ko yóbbu ko ci toolu jukko ndax man fay fal teraanga kon nag buuru réer yaa ngi ni te mooy daara yonent yàlla Muusa bi muy ndaw yàlla di déeyal yaay ji naan ko lan an ardiihi kon bankal sa baaraam biberon moom biir buron rek kon da ngay nàmpal yow yaay mën a biberon biir buron xel ba bu ko nàmpale biberon nang ko nàmpal ween mi soow mi la yàlla jox ndax an ardiihi waaye mu ne ko nag nang ko fa alqihi fil yammi sànni ko ci géej gi fa ida xifti alayhi fa alqi fil yammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayk wa jaalu min mursalin e banka sa baaraam yàlla nee na ko nàmpal sa doom mais yamb amatul maanaam bu jëkk jaaxle di ko tëral ci biir ndox mi amatul mais léegi xam nga fan mooy yamb bi léegi mooy ca internat ba kon nag fa alqi fil yammi jox ko sëriñ daara bi mel ne xalifa waaye wala taxaafi bul tiit ngir jox nga ko jox wala taxzani bul jàq ndax sori jëm la sori yàlla nee na inna radduhu ilayk dana ñëwaat ci yow wa jaa'iluhu min al-mursalin te dañ ko def responsabilité xam nga nag sama tawil bi baax na am déet wa jaa'iluhu min al-mursalin yàlla nee na ma def ko muy borom responsabilité kon ki doon tari bik ñaari yoon ndax koo xam ne bokkuñ dara sax bu doon tari alquran damay bég waaye moom sama sët la ndax yaayam bële sama doomu ndey la góor gi aatu moo meññ yaayam góor gi samba aysa moo meññ sama yaay kon yaayam ak sama yaay seen bàyyi ñoo bokk benn ndey kon kii sama sët la kon bu dee tari alquran danaa bég yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ràññet la loolu ndax keroog ca xasoo ba dana ana ibnu abdul mutalib ana nabiyu la kadib kon nag ñoo ngi bég ci moom te it li nekk ci moom dara mënu koo dindati fayee xam nga lu ne mën nga koo maye ba pare nanguwaat ko ba mu des xam-xam waaye itam lu ne mën nga koo maye ba pare nanguwaat ko ba mu des ki nga jubal ba pare da ngay dem maanu waaye kii pourtant moo waroon jàngal lii de alhaaji Malick Sy dafa yor ay taalibeem ñii mu def leen muqaddam ñii mu boole leen ay muqaddam am benn bis mu dajee leen ca zawiyam ba nekk Dakar ñuy zikr di zikru di tudd yàlla ba mu yàgg mu ne leen su ngeen demoon ba mu yàgg man Maodo may def leneen lu bokkut li ma leen jàngaloon nu ngeen di def ñu ne ko hoo xanaa Maodo ñu ñaanal la te nekk ca la ñu yaroon xool kon defe nit lan lay jëriñ boo ba jadd mu ne la kaayat fii kon nag yal na yàlla defal ko barke yal na yàlla aaral ko alquran comme ni mu aaree alquran ndax yàlla nee na inna nahnu nazzalna zikra inna lahu la xaafizun moom bis na ko tey bokk na ci ñuy wattu alquran maanaam yàlla nee na man maa wàccee alquran maa koy wattu moom am na sensu bokk ci alxaafizun bokk ci ñi koy wattu parce que alquran soo ko xasee mokkal wattu nga ko yow ci ñi koy fi ñu toll nii bu tiir yi lakkoon ci ñi koy bind lay bokk xool yool bu toll noonu xoolal rawatina nag
ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo nekk maam ci moom ak ay magam ñoom ñëpp ku nekk jàpp ci di ko dénk yooyu yëpp yal na yàlla barkeel ndax nit mën naa am doom joo xam ne am na xel waaye du mokkal su fekkee boo ko yóbbee ca daara ja ñaari fa ñett nga ne maa ngi dem ca daara ja boo ñëwee jox ko ñaar fukki dërëm ñëwaat bi may jox sama doom bi ma koy jox oustaz Khalifa pour mu jàngal ko sama baay yal na ko yàlla yërëm mu ne bu fa dem lu bari te bu ko xool bëtu yërmaane mu ne soo fa dem lu bari xelam dana nekk ci yow dana am weeru yàlla nam daan moo ko du ko mokkale mu ne sa doom soo ko xoolee bëtu yërmaane du la jëriñ kon nag yërmaane gi na des sa xol waaye bu ko wane ci ay bët bokk na ci wane yërmaane ci ay bët mooy ngay jooy dem ba ca daara ja jàkkaarloo sa doom di jooy bu naroon mokkal du mokkal kon da ngay dëgër naa leen yaayu Muusa dafa jël doomam sànni ca ndox ma yàlla jox ko talam ka rendi joxoon dara faussé wu ca dana ñëwaat te da nga bét daa nekk ba mu responsabilité yow boo jëlee sa doom jox ko ca internat ba dana bul jàq bul tiit dana ñëwaat te nekk ba mu responsabilité kon nag yal na yàlla sàmm ñu te aar ñu alquran mooy ndeyi téere yi lu la waaye manti wax ci alquran lay delloo mag ñi lépp seen yitte mooy lan alquranul karim alxaaji Malick si dane maa ngi téye ci yàlla waaye xam nga fu mu jaar ci alquran wa fiqtu billahi wa bilkitaabi wa binnabiyil mustafa al awwaabi waaye su ma dee ñaan du ma dem fenn ci yàlla lay dem ana bismillahi wal mathani wa ayatil kuzidi al maani wa surati al ikhlaasi tamjidi kon jox na alquran wallam maam Tuuba jël téere bi teg ci kawlal bi di jàkk moom naan yaa kitaabal karimi anta habibi yoway sama soppe yoway sama wéttal loolu la mag ñi xam kon nag alquran mooy alquran mooy téere yàlla bi ku ko aar yàlla aar la ku ko sàmm yàlla sàmm la ku ko waxal yàlla aar la ndax wa rafa'na laka dikraka li taxoon yàlla da ko wax yonent bi mooy mission bi te yow soo dee alquran yaa ngi ci teg sa tànk ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xale yi bala ñu kenn ca mbindum càmmoñ ba nañ ko yóbbu ca baasin mi mara bismi am na baa am na siin am na miim baa gi mooy baa ul bidaaya siin gi mooy assayru ila allah miim gi mooy miimul malakut soo bëggee àgg ca malakut xam la fa xew da ngay dale ci baa siin mi mara te mooy baa ul bidaaya foofu ngay commencé soo mokkale alquran nag nga commencé dox mooy sayru bi mooy siin bi miim bi nag ñu ne wala malakut nuriyahu malakut as-samawati wal ard kon yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla aar ñu dañoo kontaan tey moo tax ñu xaabaabal sunu sët moo tari tey alquran yal na yàlla sàmm ko te aar ko Oustaz Khalifa ku sonn ci wàllu daara la fu ngeen dee waxtaane rek ci wàllu daara lay waxtaane wàllu daara rek yal na yàlla sàmm ko te aar ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon jàngal fam doon jànge waaw ndax kat ki tari tey am na suñ benn maam bu ñu wax maam Mor Ngone amoon na benn gileemam mi ngi ko tuddee jàngi leen sa maam bu amee gileem tudde ko jàngi leen nag kon yow da ngaa war a jàngi moo tax ma ne woon ala naqatihi l fudla yukanna bi jàngi leen maa al aadiyat dabiati maa an nasri kon yal na yàlla sàmm ñu te aar ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alsheytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala salaatan tuarrifuna biha iya mbokk yi fi daje asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw dama nuyoo nag bëgg ma fay asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla mboole ñu baal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci barke jataay bi noo ngi jiital ci ñaan gi mag ñi nga xam ni ñoo waral lii te nekk sa barzaq jàkkarloog ñun yàlla na yàlla yërëm leen ndax it nag wolof nee na bu la naataange garab gi jay mukk ba nga koo datt bi nee nañu soo ko goree da nga ñàkk ker ñàkk datt kon nag balaa ñuy wax dara ñu jëkkale na ñaanal yàlla na yàlla yërëm leen yàlla na yàlla jéggal leen ci barke alquraanu karim noo ngi nuyu suñu waajur yii bokkoon nañu jataay bi góor jigéen mag ak ndaw ku fi indi woon aaju yàlla na yàlla faj ko ku fi indi woon tiis yàlla na yàlla teggi lépp lu waay bëgg te mooy yàlla nekku ci yàlla na yàlla jot li la ko ci barke alquraan karim xaaji moo jëpp noo nga lay ndokkeel te yaa ngi sangu jotaay bi ko nekk bàyyi na ba waxee mooy sangu jotaay bi yàlla na yàlla barkeel ah moom day xëy na li ñuy wax fekkee muccul rek la waaye daanaka li oustaz Ismaïla Gueye wax doy na sëkk dañuy sant rek waajur yi comme ni nga ko waxee léegi ndax boo amee doom yóbbu ko mu jàng daara sagal nga daara ndax daara kat lu mu rëy bu amul ki indi ndong ne kaay jàngalal ma daara du taxaw kon yéen a jàpp ci daara yàlla fi leen diw beneen bet jàppale ngeen islam defar ngeen jikko loolu ku yóbbu xam ko ndax am na fii benn waykat da wax ni dañ ko yóbbu daara nee na ki ko yóbbu daara ne ka yow sëriñ daara indil naa la gone waaye indi naa la ku ne waaw indi naa la gone indi naa la ku ne mu ni ko dénk naa la alal dénk naa la ëllëg wax bu am solo la waaw dañ koy fekke nag waaye fekke na wax bu am solo la mu ne indi naa la gone waaye indi naa la ku ne dénk naa la alal dénk naa la ëllëg kooku képp kuy sëriñ daara wàccee bàyyi xel waaye itam képp koo xam ne waajur nga war ngaa bàyyi xel sa doom ji mooy ku ne parce que gone mooy ku ne imaamu jàkk bi gone la woon tey moo mujjee nekk imam bi président bi noonu la keneen noonu kon gone mooy ku ne léegi nag yow waajur bi yaay wax lan laa bëgg mu doon ëllëg am na waajur woo xam ne li mu préféré mooy di tàcc doomam muy fecc xam nga am na kaset bu génn ñu tàcc ko mu fecc ko kooku li nga bëgg mu doon ëllëg mooy fecckat boo ko defee sunu soxna yi bàyyi ci xel bu baax a baax kon gone mooy ku ne waaye yow mii waajur nag yaa koy xàllal yoon wi mu war a nekk ëllëg li mu war doon ëllëg mu nekk itam dénk naa la alal parce que doom mooy alal waaye itam mooy ëllëg képp ku bëgg xam Sénégal gii nu nekk nu muy mujj ëllëg xoolal xale yi bu ñépp àndandoo jàng alquran nangu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay ku yebu am yaakaar bu dëgër ci réew mi mais bu ko ñépp wane gannaaw koo mën a aj yaakaar ci réew mi du sotti parce que yàlla magam lëndëm la te ku ko dajul daj boppam kon jàngeen jëf parents yi alquran ñépp ko war a jàng képp ko jullit war ngaa jàng alquran xoolal ñépp laa wax nag ñépp ko war a jàng waaye boo nekkee waajur yàlla dogal amuloo sansu jàng alquran dabaat rek sa doom mooy wax xaaje Mara Seck Mboro bi Mara Seck Mboro nee na ku ne woon moo fekkee ñett def ñett am defoo ñett boo fekk woon ñett doo def ñett ñi nekk ban ak ban la mu ne ku ne woon bu ma fekkee woon jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa gàddu sama jaasi dem jihad fi sabilillah nee na dëkk ba nga nekk jàkk di fa nodd subaak ngoon
sa tànk du fa jub du fa dëgg nee na kooku même boo fekkee woon jamono yonente bet doo jihaati dëgg la walu dëgg ñu nekk ak ban mu ni koo xam da nga ni bu sama bàyyi doon dund lu mu wax danaa ko def du ma ko nëbb dara nee na kër ga nga nekk sa taawu bàyyi dafa yeewoo xamul la dara boo bàyyi doon dund du la xamal dara dëgg la walu dëgg ñu nekk ak ban mu ne ku ni woon bu ma dellu woon nekk ndaw danaa jàng alquran yàlla may la doom yóbbuwoo ko daara mu jàng alquran boo dellu woon noo ko nekk ndawit doo jàng alquran kon nag yéen mucc ngeen si yàlla fay leen jiw waaye du ngeen rëccu de mbokk yi est-ce que xam ngeen ni kenn ku nekk nii même ñi ma doon ñaanal léegi muy suñuy waajur yeeg suñu maam yi si bàmmeel yi ñu ngi jàkkaarloog ñun kenn ku nekk li ngay def dañ koy projeté ñoom ñu koy xool inna a'malakum tu'radu li aqaribikum ñun ñii suñu bàyyi ak suñu maam yi si bàmmeel yi kenn ku nekk loo def te boobu ñëppay teew dañ koy projeté ni sa doom jàng ne la lay def léegi-léegi ñu projeté kenn mu nekk daara jay jàng kooku day bëgg siggi si kanam moroomam waaye ñi wañu ko dem projeté benn doomu jangeen muy dóoru poj de wangeetu dana am gàcc yaakaar naa ni de mbokk yi ku yëbbu nag bàyyi xel ci loolu te dafay ñëw alquran nekk Oustaz Ismaïla Gueye waxee léegi ku bëgg jub fii jàppati alquran ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira jàppati alquran même boo ñàkkee wallahi boo si jàppee sàggane woo ko doo ñee sa benn morom te boo rek lu mu gën a yàgg sa kër gën a am barke li mu wax nañ ko seetlu à part de jour yi ñu seetlu ko xam nga imam Ali dafa ni al ilmu yarfa'u baytan la imaada lahu waaye li si ëpp solo mooy alquran ndax mooy ndeyu xam-xam yi al ilmu parce que tey jii boo amoon tey gën a kër goo xam ñëpp koy coow naan ah ñoom diw ay kër ñangeen yi ay kër ñangeen yi ñëpp na ñoom ay sang lañu ñi bàyyi xale yi jàngi alquran wallahi bu nga demee quelques ans après seen sag day saggeeku waaye kii nga xam ne moom du woon kenn démb rek bu jàngee alquran dëgg bu demee quelques années si kanam rek ñëpp di leen di naw kon ku yebu jàng alquran mbokk yi kon fastamsik billadi uhiya ilayk lu coow mën a bare na jullit wóoloo alquran jàpp ci fastamsik billadi uhiya ilayk jàpp ci xam nga lépp nga foofu dañuy wax ne Chérif Yunus bu Casamance pour wax ne njëriñ li àdduna ak alaaxira la dafa am ko gaañu foofu waaye dafa sikkoon lool bare woon alal mën a tooñ yàlla dogal bi mu faatu neen dañ koo suul suuf ci sulli ko seetal loolu bàmmeel bi génne ko loolu nekkul ay légende du ay léebal léppoon lu nekk la bàmmeel bi génne ko ñi ñaan suul dox ay jéego mu sullee ko waat bañ ko defee 3e fois 4e fois ñu ne léegi nag problème am na waaye ñu ne comme que Chérif Yunus mi ngi fi surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam la beneen bet mooy muqaddam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane yi la nañ ko seeti biñ ko seetee wax ko affaire bi mu ne dënn ba yàgg mun tey laa test li mag ñu doon wax dañuy wax ni boo amee doom yóbbu ko daara bu nee baasin ñi jéggal ko bàkkaaram yépp daan na waaja ndax am na doom ñu ne ko waaw am na doom ju ndaw ana dafa kii wala problème courant moo dem waaw am na doom ju ndaw Chérif Yunus ne indi leen ma doom ñi indi ko doom ci ñu yóbbu ko daara saka baasin mimara xale bi ne baasin mimara mu ne jël leen waaji ngeen suulaat ko ñu demaat yóbbu ko ba mel gasaat suul mu ne nem mbokk yi wallahi lu nu jàng lu dul alquran naxam suñu bopp dëggal nag kenn waxu ko du bu kenn jàng leneen déedéet waaye na nga ko jàng na ci bokk ndax téere bii dañ na koo yen xoolal même boo demee biir bàmmeel nit ñi koy ñëw na ay diw moo baaxoon diw moo baaxoon waaye gaa yi lekk ceebu jën gaa yi coo fii dëj ba nangam mais yow kot sa bàmmeel
mais bokk na sa question yi ñu lay posé maa kitaabu ko noo def ak téere bi ay waay ndax xellu ngeen baax li may wax lan la yow dong sa bàmmeel bàyyi ñi bind yaay ñi bind jëkkër ñi bind yaay ñi bind yow journaliste yi ñëw bokk na question yi lay posé noo def ak téere bi xanaa doo wax naa mosuma ko ubbi bu ko defee kenn ku nekk na nangu ni ñun ñëpp ñu ca war a jàpp même koo xam ni mënuloo jàngal Alxuraan sax na ngay lamb sa poste di ci def na ngay lamb sa poste di jàppale daara ndax ci nga bokk buñ ko bàyyee Ismaïla gën a ustaas yaa ko moom loolu affaire ustaas yi la déedéet xool képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah mu wóoru la bis na ñëw ñi gas la suul la nga wéet ak sa borom ci bàmmeel da nga jàpp Alxuraan mbokk yi maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na képp koo xam ni ba nga juddoo daara la teeru nee na moo nodd sa nopp ndeyjoor li xam sa bu càmmoñ nee na bis boo fi génnee àdduna daaraa lay toppatoo moo lay sang moo lay suul nee na bis bi jamono yi ngay dund boo fàttee daar doo gor dëgg loolu dëgg kenn ku nekk boo faatoo ana imam la ñuy wax de kenn di wax uy le professeur kenn di wax uy Braga Jong dañu ana usa la ñuy wax ana kii ana imam te imam alxuraan ji tax kon nañ ca bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee xëy na mbégte la te Ismaïla wax na lépp bëgg maa guddal mais coow li wiiri ndaari mooy nañ jàng alxuraan kese buñ ci nay ñu xam ni dépense ñu méttee nii nga xam ne da ngay joxe dépense chaque jour pour nit ki lekk googu pour dundal yaram la waaye itam noonu la nekkee sa droit en tant que waajur sa devoir laa bëgg a wax en tant que waajur nga yóbbu sa doom si daara mu jàng alquran la nga cey def bul ka naw xeeb ko sax la nga cey def bul ka naw na nga ko xeeb ndax doo ko dégg loolu mooy yaat lan tabuur mooy commerce boo xam ni amul pertement bu ko defee ñun dañuy wax sa wàllu kàddu assoamik rek ndax yàlla nga dogal dafa nekk benn association boo xam ni dafay saytu daara alxuraan yi daara yi bari bokk ci ñi am diplôme boo xam ni état da ko reconnaître bu ko defee képp koo xam ni jàng nga mokkal dañ lay saytu déglu la ba nangu ni mokkal nga nu wax say mbokk ni officiellement Madiop Ndiaye mi mokkal na waaye itam am na diplôme bu ñu koy jox boo xam ne ëllëg fu mu présenté lu diplôme yii di jëriñ mën na ko jëriñ kon loolu dañ ko doon seet dañ turu ASFAMEC ñoom ñoo waroon a ñëw waaye ñu ci lu bokk mën nañ leen teewal mën nañ ñoo teewal bu ko defee kàddu yi mbégte rek la lépp daal luy leer ci alquran yàlla na yàlla dotti fii képp ku fi teew yàlla na yàlla fagale sa aaju yàlla na yàlla gën noo xamal alquran karim yàlla na yàlla gën a soppaloo tey pourtant loolu dañuy ñaan bu ñuy jàng xatm non dañuy ñaan de allah may jàng alquran karim rabia qulubina dañ koy jàng de ni yàlla dimbali ma bis may faatu dafa alquran mi sama wéttal anisana fil waxsi wa mursina fil qabr lépp ngeen alxuraan na ma féetee ndeyjoor ak càmmoñ léegi di dund doo ko jàng loolu gars yi loolu réew na lool nañ ko teewlu loolu réew na lool wax dëgg yàlla kon bu ko defee nañu am beneen tamit bu bees nu takk suñu ndigg te xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ñu indi alxuraan ak ñu ngi sonnoon Ismaïla mi ngi tudd léegi pap maam Seydi Hadj Malick ñëw ba topp bi ba Kër Kodde di fi jàng dañ daan dox ba Mauritanie dox ba feneen pour jàng alxuraan ñooñu ñoo góorgóorlu ba mu ak suñuy loxo nun la moo war léegi dañu tëdd nelaw déedéet li benn saxaaba waxoon benn taabiya waxoon ni la uzaahi man na ashaaba nabi hatta arafu annahum taraku rijal mislahum waaw dafa jàng saxaaba yi seen jàmbar te ñoom ñooy seeni maam mu ni danaa buuxanteeg saxaaba yi lu ñu defoon danaa ko def ba ñu xam ni bàyyi nañu ay góor comme ñoom te loolu jom la mooy li ma Maodo waxoon rek bi ñuy wax xulafa arbaa naan xulafa arbaa Abubakar Umar Ousmane mu ne man fu ñu may teg ëllëg fu ngi teg seen tànk ma def seen tànk
ndax li ñu am nee na judd may leen ko jëf woon nga may kon jëf rek kon bu kenn bàyyi kenn alxuraan ji bu kenn bàyyi ko sant si wala Mbàkke wala keneen ñépp ko moom te ku dogo ñu dogal la alxuraan ku ci dogo ñu dogal la kon bu ko defee kàddu yu gudd na noo ngi sant ñëpp di la gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراط الله التام الأسقم الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mu mel na kàddu yi moom mat na ba noppi ñi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi Baye Mbaye Ndiaye mi borom kër gi te jaboote ñi fi nekk ñu jiital ko ci nuyoo bi xam naa buñ paree dañ leen di jox kàddu gi incha allahu dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek waaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaar ñu ngi rafetlu itam taxawaay bi di jaajëfal itam taxawaayu sëriñ Abdul Aziz Ndiaye ak soxnaam soxna Faati Mbub waaye di jaajëfal yooyu yëpp ñu di ko boole di ko jaajëfal sunu sang bii toog di sunu sët ndax yaayam mooy sama taawu yaay man maay seen caat waaw kon ñuy dajale jël jaajëfal yooyu yëpp di ko jaajëfal sëriñ Madiop Ndiaye mii tey nag dëgg-dëgg moo fi sëriñ bi ndax moo fi def lu kenn deful waaw moo fi def lu kenn deful waaw ndax damay wax ni tàmbalee fatiha alquran téeméeri saar ak fukk ak ñeent nga tàmbalee ca saar wa ca kaw muy fatiha teg ci baqara di saar yu gën a gudd ci alquran di ko toftale ba wax minal jinnati wan naasi te kenn gàggantiwu la sëriñ bi loolu tuutiwul léegi nag ku man rek naka def ku man rek naka def léeg-léeg ma wax gaa yi ma ne leen ku tëjoon sa bopp ne dootuma demati dëj dootuma demati ngénte dootuma dem ziyaar duma dem gàmm duma dem màggal damay tëj sama bopp ngir mokkal alquran ci ñun ñi nga xam ne sunu âge toll na fii boo moytuwul bu ñu lay génnee ci sa néeg dañ lay génnee ci néeg bi yóbbu ca margo ba ndax sa dund day jeex te doo mokkal moom nag yàlla dimbali na ko mokkal na alquran ci ñeenti at yu teg juróom-ñeenti weer ñeenti at yu teg juróom-ñeenti weer mu mokkal alquran mokkal gu metti te mooy mokkal goo xam ne dafa mel na luñ duyoon boo ne koo taril da koy sotti rek mu tari ko ci ñeenti waxtu yu toftal ñaata minute matul juróomi waxtu te léeg-léeg sax nga gis ay mag ñu xaw a sàggat ñoo xam ne buñ tasoon kaamil bi ci seen biir nii ne nañ wàccee boo moytul daañ fa toog ñaari waxtu di kuus yi ci kaamil bi du wàcc ñaari waxtu kenn nit jàng ko ci ñeenti waxtu te kenn gàggantiwu ko mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la wolof yi nag dañuy wax ne seedes mbay dàgga sama mbay maag sama nawetu daaw ba ana dàgga ja ji seede loolu seedes mbay dàgga loolu moo tax ñun sunu daara di internat xam-xam ak jikko Madiop Ndiaye mii mooy sunu fukkeel bi kaang ak ñaar waaye samedi am na kaang bu ñuy yóbbu njalleen mooy sunu fukkeel bi kaang ak ñett samedi ba ca toppaat le 3 am na kaang bu ñuy yóbbu ñomre mooy fukkeel bi kaang ak juróom ba noppi di yaakaar ci tabaski gi ñu amaat yeneeni kaang kon nag dañuy liggéey maam ci liggéey dëgg lañ nekk ndax li oustaz wax léegi dafa am solo kooku wax ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa jonganteeg ñoom bañ xam ne ñoom rek nekkuñu fi am na ñeneen ñu fi nekk loolu lu mat a bàyyee xel la dañuy def ku mokkal
bu ñu neexoon ñu woo way jur wi ne ko mokkal diw day mokkal danañ ñu gëm way jur yi boo leen waxee loolu danañ ko gëm suñu woowoon Abdou Ndiaye ne ko Madiop Ndiaye mokkal na danañu gëm waaye seedes mbay dàgga ñu jël la yóbbu la ci sa kër bàyyi say mbokk teew say maam teew say nijaay teew say dëkkandoo teew nga tari ci seen kanam ba yeggal kenn gàggantiwu la yow wàcc nga te sagal nga sa mbokk yi sag boo xam ne mënuñu la kaa fay ba ilaa yawmil qiyaamati Madiop Ndiaye mënatu leen koo fay ndax lii lu néew la lu muy am dem jàng ñëwaat ci sa ëttu baay tàmbalee kaamil bi ca kaw tarika ba ci suuf te kenn gàggantiwu la ci say kanami mbokk loolu kenn mënu koo fay bu ngeen ko bëggoon a fay lu ngeen xalaat ne mooy fay gi waaw mu ngoog waaw ñaanal ko ak taxaw ci ay bëgg-bëggam taddu sax nga fay bor ba waaye nag Sëriñ Moustapha dafa waxoon ne bor bu dul mat moom loo am da nga cay sànni rek waaw bor ba mënta fay loo am da nga ko cay dugal rek waaw su ko defee kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ndokkeel way jur yi dama am benn sëriñu daara bu ma doon waxtaanal démb dama ko romb doon ko yóbbaale mu wax ma daara ji muy jàngalee ñuy waxtaan ba dugg ci mbiru kaang yi ma ne ko mbaa yéen a ngi amee kaang mu ne waaw ma ne ko yéen nu ngeen di defee seeni tari mu ne dañuy invité waajur yi ñu ñëw ñu cuq xale bi cuq ko mu tari ñu cuqaat ko feneen mu tari ñu cuqaat ko mu tari ma ne ko ñun duñ def noonu ma ne ko ñun dañ jël xale bi yóbbu ko mu ne ma ne ko ñun dañ koy jël yóbbu ko kër ay waajuram mu taxaw tari tàmbalee ci kaw ba ci suuf mu dar gi mu ñëm yii parce que loolu responsabilité bu rëy moo ci nekk waaw boo ko indi woon mokkalul nag xamoo bii moo gën a wóor ndax balaa nga koo yóbbu dana kenn Madiop Ndiaye mi ko xam ñaata yoon la jàng kaamil bi yéen kay yéen a nekkoon di ko yërëm naan na noppaloog na kii mais Madiop Ndiaye ba mu commencé tari kaamil bi kenn daa xam kañ la ñaata kaamil la Madiop Ndiaye jàngagun oustaz Abdou mi ko yoroon xamul ñaata kaamil la oustaz la Madiop Ndiaye jàngagun tey nag mooy kaamil bu officiel bi nga xam ni moom mbooloo ko fekk waaye ñaata kaamil la jàng boo ko laajoon du la ko wax su fekkee ne xale bi da nga koy yóbbu ci ay waajuram mu taree fa tari ba day wóor xanaa xamoo cuq mën nañ laa cuq ci baqara nga dawal ñu cuq la ci Ali Imran fekk baqara ci boppam am na lu fa mokkul parce que dafa tombé wala fi ñu la cuq waaye toppaat ak bay maase la du benn waay toppaat ak bay maase la koo xam ne lépp amul benn baat bu yàlla wàccee woon ci yonent bi te Madiop Ndiaye tudd ko tey amul benn baat bu Jibril wàccee woon ci yonent bi yàlla yónni ko mu wàccee ko ci yonent bi te baat boobu Madiop Ndiaye tudd ko ci làmmiñam wi tey fii ci saal bi loolu nag dañ koy wax pour ngeen xam dayoo mbir mi ni mu toll xam dayoo mbir mi xam nga yonent bi suy wax naan ëllëg yowmal qiyaam ñi nga xam ne dañoo jàng alquran doon ko jëfandikoo jàng ko ba bokkal ko xam ko di ko jëfandikoo ëllëg seeni waajur yàlla dana leen solal ay mbaxana yoo xam ne moo gën a leer jantu àdduna bi loolu boo bëggee natt loolu nu mu toll da ngay delluwaat ci beneen xadis yonent bi ne ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy dekki nit ñi dañuy dekk xufaatan xurlan xufaatan mooy dañuy dekki di fëndaañu mooy doo sol daal kenn du sol daal xurlan ba noppi nekki aat mbuñu ko yi ñu dagge woon ci awra yi sax day dellu si waat ba noppi naaj wi tàng ba am ñoo xam ne seen yiir yi day bax ba ñuy dégg muy xët-xëti sayyidatuna Aïcha ne yonent bi kon de góor ñeeg jigéen ñi danañ xoolante mu ne ko duñ ko tal li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ndax ku nekk da ngay am lu la doy moo tax duñ xoolante mais ci amul kenn kuy dekki naan sama grand mbubb ba anamu ku dekki yaramu neen ngay def noonu parce que bi ngay juddu woo sol koppati juddu àndaale grand mbubb dangaa juddu def yaramu neen booy dekkee tim yaramu neen ngay dekkee mais ki la ne ay woy juróom moom danañ ko solal mbaxane xanaa kenn du ko solal mbaxane te kenn du ko solal mbubb xanaa mbaxanam kese xanaa kenn du ko sol loolu hadis bi day feeñal teraanga ji woy juri ki jàng alquran am
ka jàng moom waxatuñ ko dañ naan ko jàngal foo yem rek fa la sa daraja mooy sa daraja ca aljanna. moo tax sunu njaboot yi nañ leen yar ci alquran yar leen ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ma wax dama ko wax ci wolof mais yonent bi moo ko wax yar leen seen doom yi ci bëgg alquran yar leen seen doom yi ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp waa këram ndax nee na ëllëg yowmal qiyaam alquran dana ramm waaw dana ramm nag moom ku sañoon moom balaa ñu laa ramm nga mucc waaw ndax loolu la Serigne Cheikh di wooyee aljannay gàcce kuñ ramm moom lay wooyee aljannay gàcce te nee na mooy yàlla ne la kaay dugg aljannaa ngi nii waaye nag am nga chance diwa tax Serigne Cheikh ne moo ne ku ci jot jël de ma ne ko ku ci jot jël moom waaye ku mën a dugg aljanna te kenn du na la diwa tax waaw ngay ramme waaw jàngkatu alquran bi moom day ramme waaw day ramme waaw waaye bu demee ba naroon a yàqule sax alquran ñëw ramm ko ndax iqra'u alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi li Baye Demba wax léegi seede la ci Chérif Younus ci néew boobu nga xam ne buñ ko yóbboo ci armeel yi rob ko ba noppi buñ ñibbee musulliku ñëw fekk musulliku ñu def ko lu man ñetti yoon ñu wàccee ay kaamil lu nañu dugg ci def ko ay yoon buñ ñëwee musulliku biñ jaaxlee ba ñëw wax Chérif Younus mu ne ndax am na doom ju mat a dal ju mat a jàng ñu ne ko waaw mu ne nañ ko indi ñu indi ko mu dalal ko baasin mi mara ca bind ba mu ko joxee bind mu njëkk ba la ne dellu leen ngeen suuliwaat ko ñu dellu suuliwaat ko sullikuwul ba fii ma yoxee ak yow nii lan moo ko ram alquran mais alquran ji ëpp solo mooy ji sa doom di jàng mooy alquran ji sa doom di jàng waaye nit ñi dañoo commencé di wan gannaaw alquran léegi ndax dañoo jàpp ne ku jàng alquran da ngay tardé loolu lañ jàpp te xanaa xamoo ki tardé dëgg mooy ki fas yéene dem bàmmeel te yóbbaayewul liif am na de nekk nii di dem bàmmeel ak liif fanaanul ci bopp bi te ma ngay dem bàmmeel loolu kay mooy di tukki te amoo benn yóbbal amoo argent de poche kon ñu waajal ko bàyyi ko xel xam ne ñun fii dëkkuñu fi dañ fay ñëw rek yàlla indil ñu fi ay nattu teg ñu julli teg ñu koor teg ñu yeneeni mbir ay jaamu te jaamu yooya kat kenn mënu koo def mu baax te jànguwoo alquran nañ bàyyi naxante bi gars yi dañoo yaakaar ne am na feneen foo mën a jaar ba mu baax fu ñuy jaar ba mu baax fu dul alquran daa am bu dee am na feneen fu ñu mën a jaar fu dul mu baax te du alquran kay kon kay alquran amatul njëriñ kon xanaa fan teggi téeram yàlla bi jaar feneen mu baax loolu mënul nekk mbokk yi beneen bi ma bëggoon a waxaat ba tey mooy defe naa sax ci laay jeexale ndax damay bañ a guddal ba ëpp ndax li sunu mbokk mi wax al oustaz Ismaïla Gueye di sunu jarbaat di sunu lépp ak li oustaz Baye Demba wax doy na sëkk waaw doy na sëkk yàlla xam na ne daanaka jaru woon sax ñu ciy teg kàddu waaye dafa tolloog ni waaw oustaz Alhassane Gueye oustaz Alhassane Gueye dañ ko gën a miin ci Baye Demba rek waaw waaye dafa tolloog ne fi mu toll nii ñi yor seeni foo sax seeni caaxaan ñi ngi koy publicité alal judul jeex ñi ngi koy joxe ci fecc yooyu ñuy def ci vacances yi am na ñoo xam ne loolu duñ ko tardé ñuy génne alal ju bari di ko def ci caaxaan yooyu ci fecc yooyu te ñun amuñu lu dul alquran waaye lil asafi shadid borom alal yi xamuñu njariñu alquran defe nañ ne yëpp 30 saaki ceeb yóbbu ko ca daara ja loolu yàq la defe nañ la loolu yàq la te pourtant ñi ngi yóbbu ci ziyaar yeeg ci daje yeeg ci ngan yi yoo xam ne daara alquran yee ëppoon yiw fuuf ndeem yamay wax sax am na yiw waaw kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la mooy ñun mën nañoo liggéey alal ba am ko mais duñu xam fu ñu koy def te pourtant sunu borom dafa wax ne thumma la tusalunna yawma idin ani naim kenn ku nekk dërëm boo am danaa la laaj foo ko jëlee waaye danaa la laaj foo ko dugal
ba ci sa nawetu ren bii foo jële jiwu wa yàlla dana la ko laaj ba nga bayee ba récolté ba noppi noo ko def ak foo ko dugal yàlla dana la ko laaj. kon nag ñu bàyyi xel ne ñun am na feneen fuñ jëm waaw ñu bàyyi xel loolu ndax damaa gis ne ku bàyyiwul xel loolu rek doo yitteel alquran du la yitteel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit buy jàng alquran nee na misaalu orange la orange nee na xet gi neex na cafka gi neex na orange boo ko fóonee mu neex boo ko mosee mu neex nee na jullit buy jàng alquran orange la waaw nee na jullit bu dul jàng alquran jullit bu dul jàng alquran nee na tàndarma la misaalum tàndarma la boo ko mosee dana neex ndax jullit la waaye boo ko fóonee du xeeñ dara amul xet gu neex waaw mu ne waaye naafiq buy jàng alquran nee na fleur gàncaxu fleur la boo ko fóonee xet gi dana neex waaye boo ko mosee day wexxat nee na naafiq bi dul jàng alquran nag moom nee na xet xaalu mbëtt bu nëb la boo ko fóonee xet gi neexul boo ko mosee fa la yeesee kenn ku nekk ci ñun nag kenn nga ci ñeent ñii benn ngay jullit buy jàngal Qur'an wala ngay jullit bu dul jàngal Qur'an fi mu toll nii am na ñoo xam ne bu ñu faatu woon nii may wax nii bu ñu leen miraasee danañ jaay ceenu or danañ jaay koppati danañ jaay grand mbubb danañ jaay lu ne waaye duñ jaayaale ab kaamil ndax amul kaamil am na ci ñun ñoo xam ne amuñu kaamil fii ne bu dul woon sutura bu ñu ne woon nañ yëkkati ku am kaamil ku am téereb alxuraan même gisu xam ma sax ku ko am na yëkkati loxoom dana am ñoo xam ne duñ yëkkati seen loxo ndax amuñu ko seen xaalis jënduñu ci ab jukki am ma ba naasi teg ci seen kër defuñu amuñu ko nga xam ne moom boo leen doon miraas doo jaayaale téere ndax amuñu ko am nañ xar am ganaar am ngunu am lépp mais benn jukkib alquran amuñu ko waxuma sax ab kaamil waaw te ku ci dee ñu ne indi kaamil bi nañ ko wàcceel kon mbokk yi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax yonent bi dafa waxoon ni sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran nee na araf boo jàng nee na ñu fay la fukki yiw mu ne waxuma na alif lam mim xarf la de alif xarf la laam xarf la miim xarf la bu ci nekk ñu fay la ci fukki yiw loolu kaamil bi boo ko jàngee yiw wu bari lay doon waaw yiw wu bari lay doon su ko defee kon mbokk yi loolu mooy kàddu yi jàng nag dafa am lu ci wolof yi wax nee nañ jàng jala sant soo nekkaa balaa sant mu ne la dem laa sant alxuraan ji loo ko mokkal soo ko bàyyee mu dem moo gën a gaaw kéwal gu ñu jam te deewul gis nga boo ko téye te téewoo ko bu baax bu ne farxet akay naqaree jàppaat laajal gaa yi amoon ay saar yuñ mokkal di xoole ba saar yi rëcc leen fii kenn ku nekk ci ñun am na saar woo mokkaloon xaw ma looloon def ba saar wa rëcc la léeg-léeg jafe-jafe àdduna nga topp sa àdduna topp sa kurtu ji topp tool yi topp kii bi ba saar wa rëcc la nga bëgg koo delloo siwaat mu tëla ticc kenn ku nekk ci ñun boo ko laajee mu ne saar sàngam ni ma ko mokkale woon ku ne la ni ma ko mokkale woon rek mooy léegi mokkalatu ko kon nag jàng nu mu sant ja soo ne koo balaa sant mu ne la dem laa sant nit nag mën naa tàmbali jàng xel ma neex nit mën naa tàmbali jàng xel ma du neex waaye bul xaddi exemple laa ciy joxe rek oustaz ma Yaasin mii damay dégg mu koy wax bu am solo mu ne xel ak teerayam te wax na dëgg xel ak teerayam gis nga booy gas teen boo gasee gas daan fii amul ndox daal di dem pourtant am na ndox yaa eggul ci ndox bi rek gis nga boo demoon ba laal bëtu ndox bi boo koy laal rek ndox mi sànni gis nga xale bi day jàng mën nay jàng xelam tëju muy nabi xel ma tëju muy nabi day jekki-jekki rek nga laal foo xam ne yow mi koy jàngal sax doo xam lu ko ubbi mu laal fenn rek xel ma ubbeeku dama ciy joxe ñaari exemple yàgg naa koo joxe ci daje yu mel nii
kenn ki mooy Serigne Alioune Guèye di muqaddamu Seydil Hadji Malick ki ci des mooy Serigne Abbas Sall waaw Serigne Abbas Sall bi muy door a commencé jàng dafa mënul woon a xam dara xel mi naqari lool waaye muy ñett-ñetti rek di góorgóorlu di ñett-ñetti di góorgóorlu ba ci sa'ala sa'ilun bi adabin waaqi' ba mu demee ba jàng baatu yubassarunahum dafa mel ne yubassarunahum la doon xaar dafa jàng baat ba rek xel ma ubbeeku fa la ko yàlla defale fatu mu mujj ni mu jàngee naxu sax buñ la ko doon wax da nga naan loolu nu mu mën a nekke waaw ndax téere booy jàng si fekk yow mel na ne yow yaa ko gën a xam ki la koy jàngal waaw li ngay jàng si dem def ko way faf nga xam ne loolu yombul bi ci des mooy Serigne Alioune Guèye Serigne Alioune Guèye moom baayam a ko doon jàngal waaye baayam mënul woon a def ci bopp bi ak liif lu mu ko jàngal ci suba bu ngoonee mu fàtte ko lu mu ko jàngal ci ngoon bu subaa mu fàtte ko baayam dem ba jaaxle de indi ko ci Seydil Hadji Malick jaaxlee tax mu indi ko de waaye nee na ba ma ñëwee ci Seydil Hadji Malick nee na lu mu ma jàngal fàttewu ma ko lu mu taalif maa ko bind te lu ma bind mokkal naa ko xoolal loolu nga xam ne kon bari na way jur yoo xam ne bu xale bi teelee bu xale bi yéexee avancé rek ñu ne njàng mi doxul foofu njàng ma doxul njàng ma dox na de njàng ma dox na de ndax ci 2023 bi rek juróom-ñaari kàng génnee nañ ko ci 2023 bi juróom-ñaari kàng ci 2023 bi kon nag ab liggéey la boo xam ne yombul jot gu rëy moo koy def yal na yàlla barkeel ñi ngi jégglu bu baax ci guddal bi te mbokk yi war nañoo yëkkati kàddu ndax ñoom itam am na lu nekk ci seeni dënn lu nekk ci seeni xol te itam ñu partagé kook ñun du wàññi dara ñi ngi jégglu bu baax ci kàddu yi di leen bal waq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alhalimul hakim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin nabil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmahin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di la ziyaara di la ndokkeel di kontaan bu baax nag macha allah ci jataay bii muy jataayu yu jataayu xéewal jataayu barke macha allah wax naa sànq ne gisaguma toogaguma ci jataay boo xam ne tey jataay bu mel nii xale bu toll ne amagut 18 ans commencé baqara ba naasi 114 saar juróom benn fukki isib mu jàng ko njàngin mu rafet ca gëgut benn baat macha allah yal na yàlla barkeel ko waaye tim yal na yàlla barkeel ay waajuram ak i maamam fa tabarakallahu ci taxawaay bi waaye tim tabarakallahu noo ngi gërëm bu baax ay ustaazam ku mel ne ustaaz Khalifa wax naa ko sànq ni naa ko taxawaayam du ci daara jam nekk dong waaye daara groupe yi sax daf ciy jàngale mook oustaz Ismaïla Guèye mais tabarakallahu danaa koy dégg ci ay groupe ak sama mbokk mi sant Gaye fa tabarakallahu ñoo ngi leen di ñaanal yàlla tawfiq taysir di wax rek ne jataay bi tey jataayu xéewal la li yonent yàlla Muhammad wax rek xayrukum man taallama alqurana wa allama kon tey fa tabarakallahu sunu doom ji Cheikh Abdou Ndiaye mokkal alquran ma Jóob Ndiaye yonent yàlla Muhammad wax ne ñi gën a tedd ci sama xeet mooy ñi mokkal alquran ak ñiy julli guddi kon fa tabarakallahu waa Njaayeen tey am nañ ndam waa Ngembe am nañ ndam waaye tim waa Nayo bi am nañ ndam ndax seen doom moo mokkal alquran tey kon kee mooy maamam muy Babacar Ndiaye kii tim di maamam di Mouhamadou Binta Sall maa ngi seetlu bi muy jàng mi ngi ne tekk yëngatuwul
ca mag la kon fa tabaarakallaahu kontaan bëgg la def macha allah waaye oustaz Khalifa yàlla taxawu leen yéen a ngi dundal diine lii mooy dundal diine jàngale Seydi Hajj Maalik dafa waxoon ne allah ya bani haza zaman inni daawtukum li ihyaayi diini bil ulumi ajibo yéen sama doomi jamono woo naa leen ngeen ñëw dundal diine bi nu ñëwee mu ne nag bil ulumi diine ku ko bëgg a dundal ci xam-xam nga koy dundale kon dafa tabarakallahu yàlla guddal seen fan yàlla yokku seen xam-xam yàlla barkeel seen yi yëngutu bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam naa wax ji du gudd tabarakallahu ndax uxdatul lisaan mi moo tax waaye bég nañ bu baax waaye tim ñoo ngi gërëm bu baax oustaz Abdou Ndiaye ci yitteem ak taxawaayam ak bëgg xam-xamam fa tabarakallahu waaye nag lépp papaam la ak yaayam kon nag tabaarakallaahu ñu ngi leen di bégg bu baax di kontaan di wax rek bu ko defee rek ñu jox sunu mag ji muy Mouhamadou Binta tabaarakallaahu mu sànni ci kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin dafa mel ne man damaa war ñu tàll loxo rek ngir ñaan man xamatuma lu may wax xuma ko jataay bi daal yàlla xam waaye ñun xam nan maa ngi nuyu ñëpp nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ndax yéen ñii de yàlla dafa wax nag ñi ko gënal ci doomu aadama yi ñi jàng alxuraan di ko jàngale yéen moom ngeen di def kon am ngeen yaakaar waaw te yaakaar ju dëggu sëñ Mounir Sarr daal wax dal na xel ñii jàng alxuraan barki démb nga ni démb laa doog a yegg si jógee Rusatol samedi bii dañoo am réunion bu ñu war a réunion famille foofa te man maa ko jiite ndax ña fa nekk sama doom bàyyi leen maa leen mag bi ma yëgee lii dama leen ne lii baax na ak bokk xam naa fi ko yàlla teg moo ko ngàbbal boppam wóoluwu ci kenn waaye lii dañuy fonk samedi bii ma dem dil siaat ñoo ne ma kon gannaaw gàmmu Dagana samedi la kon da ngay dàkk boobu tey lii moo tax ñu fam daje boobu te ñu bokk Murtani ñu nekk Dagana ñu nekk Rusaatal Ndombo ak man mi noo bokk réunion boobu lii tax ma bàyyi ko biñ ma ko waxee sama yaram daw na sant yàlla ndax da nga jooy goo xam ne kontaan la ku leen xool xam yéen a ngi jëfandikoo alxuraan bañ ma wax ba ma leen waxee loolu mooy leen xool leen dama ne wàcce ma xam naa li ñu wax dama ne sama sëtee wàcc dañ la jàngan mokk na alxuraan li bi for loolu gën a for da ci laay dem loolu moo tax man fa ma réunion ba ma ñëw fii tey te nag yàlla xam na nag bëgg naa bëgg goo xam ne gi tey musuma ko bëgg ndax lii mu am man jàng naa bay bëgg a dee fukki at ak ñett jàng naa ko alxuraan xaaju suuf rek mënuma ko mokkal waaw ma 55 bi ñu tabax jàkkare soxna Tuuti laa bàyyi jàng alxuraan daal lax rëdu ak saal maa ngi ko jàng fi sëñ Tidiane Sarr boobu ñu ngi tabax jàkk ji waaye kiy jàngale alxuraan ak ki julli yomb naa xamee boo amee xam-xam benn waaye ku wax Saylu Caam dëkk Gànket benn dëj ñu daje Kër Masar muy wax ci affaire julli mag mu julli juróom fukki at boo ko séenee mu ñëw boo di ko wax ngeen boo ko séenee da nga xam ne kii mi ngi julli waxuma nag neen mu jàng salaat fatiha waaye kanam nga bis bu xëyee kanam nga gën a lëndëm julliwul bis bu xëyee kanam nga man dañ koy duy problème mu cin julliwul keroog affaire julli doon wax keroog ñu bari soppi ko nañu keroog allahu asalaamaaleykum amul solo dama ne sama wax man du gudd yéen ku leen seen nañ xool xaw leen ci nit ñi rek ñu xamante yéen ngi jëfandikoo alxuraan
di julli boole ci di jàng salaat faatiha boole ci ma ne ku la seen xam la maa la ko wax man waaye nag bu ne moo wax de nee na juróom fukki at am na julli nañ lu ko toll jënd julli mu see baax julli nag dëgg dafa am du ñu ko war a defee nag ah ki nga xam ne boo nee sama laaw li ma de keneen ràpp naa wala keneen du fekk na dëdd suuf bu yàgg loolu du julli ma ne bu ndax suñu bopp nee leen julli lu ban war ràmm 6 minutes mbaa 7 minutes waaye julli koo xam ne boo demee 4 minutes du ko mat allah akbar allah asalaamaaleykum ma ne man day nee naa de man daal léegi mag laa man léegi lu lool rek mu sama yitte xool ko ma dàq julli ma roy ko kon wax bi daane ko du gudd kii sagal nanu yow yaa jëkk a wax maamam fa mu jaar kon loolay mën a am rek waaye ñun kët nitu alxuraan lan ba jàng nan ba dee na waaye lii man kay mënu ko kët kon nag maa ngi ñaan nu ñaanal ko nun ñëpp fatiha almasara fal xina saat fatiha di yéen ci aju yëpp rek yàlla muurloo lim jàng yàlla ko muurloo ak i maamam ak i baayam ak i xeetam ak i bëkkam ak dëkk bi yëpp réew mi yëpp sax man de kontaan naa lii musuma koo fekke te fekke naa lu bari nag damaa wax bërki dem mooy leen duutuma wax lu ma fekk wut man li ma fekkee mun ma ko wax li ma fekk rek lay wax kon nag maa ngi leen gërëm di leen sant léegi nag ngi joxe ñaan gi ñu ñaanal ko nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ngeen baal ma rek damaa kontaan ba sax yóbbantiwuma ab yóbbante boo xam ne borom dëkk bi moo ko yóbbante woon bëgg moo tax rek fa tabaarakallaa ma fàtte ko fàttewuma ko sax waaye rek tabaarakallaa borom dëkk bi muy Alaaji Ahmad Gaye ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi ak sunu doom ji ngeen jàngal ba mu mokkal alquran ci suba sax ñëwoon na fi teel naa ñëw lool waaye mu xaw a naaj mu delluwaat ay tànkam di metti moo tax dikkaatut mook imaam As tabaarakallaahu ñoom itam am nañu yéene ñëw waaye fa tabaarakallaahu maa leen fi teewal ak xalifa bi alhaji Baragay moom itam tabaarakallaahu maa ko fi teewal xam naa xëy na moom itam dafa am ay yitte macha allah loolu daal moo doon yóbbante bi macha allah jazakumullahu xayran auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bokk yi fi daje yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant ak itam di am kontaan bu rëy tey ji kii bi mu wàccee booba maa ngi ci hôpitalu France yaayam téléphoné ma yaayam yónnee ma audio ne ma sa sët bi da wàcc na alxuraan waaye day tari si waaye day néeg bu ñu waree ñu doo ko indi mu tari si dafa am fu ñuy jaar ba kori ñu doo ko indi nawee be ma ne alhamdulilahi rabbil alamina daf fi ma tëddoon dama jóg na ba ma xaali njaay amee sët boo xam ne bii boo mu amee doom joo xam ne ji am na sët boo xam ne bi wàcc na alxuraan bay ñëw ci kër gi di wàcc alhamdulilah ndax maamam moo nekkoon bilaalu nayo bi di sama pap yàlla def ba yàlla moom ko doomam nekk bilaal muy Abbas Ndiaye ar bu jógee Europe bu agsee rek ba dem ci jumaa ji ñu xam ne Abbas ñëw na fa tabaarikàlla yal na yàlla guddal fanam muy dem ba doomam bu fi néew doomam jaar ci lu mel noonu loolu lépp ci liggéeyu sunu waajur bu baax wi nga xam ne moo toppoon ci maam Alaaji Braga yi muy sama papa ma xaali Ndiaye ñaanam googu mu ñaanoon ci kër gi yàlla fay na ko ci ay doomam ak ci setam man nag dama naan alhamdulilah ndax man sama njàng daa soriwut sama papa dafa maa joxoon sama turandoo nangu maa laal maa ku ñu naan Ousmane Wade moo tax sama njàng soriwut waaye nag yàlla jox na ma weef goo xam ne gii lu gone tuuti bu ma sutee àlloo bu ñu julli ma ne ko demal ci kanam bu ma sutee ma ne ko demal ca kanam
kooku moom yàlla jox na ma ak woyofam du ma naan dama rëy ba maa ko mag wala maay baayam wala maay maama maa ko war a jiitu dama ne ko demal ci kanam waaw Alaaji Njaay ngi sama seedali boo xamee tam xarit ñëw na fi wala leneen dama ne ko Alaaji demal ci kanam maay sa papa waaye sama loo soriwut waaw dama leen di ñaanal rek yal na yàlla guddal seen fan kii nag di sama set bii wax naa ko yaayam nee naa ko xale bii ma gis bu leen koy toroxloo bu leen koy rusloo bu leen koy dóor bu leen koy jànni parce que am na du ma gis ci moom ci insa rabbi kanam la yéen ñi ngi ñaan ci yàlla yal na yàlla guddal fanam ba maam ma xaali mi sancoon fii ñu naan am na téeméeri at wala lu ko ëpp yal na dem ba sut maam ma xaali ak fan njàng mii mu jàng muy njàngam alxuraan yal na dund ak jàmm ba paas makka ba dem ca kanamu yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàng ko fa yàlla mën na ko ci mbaaxam yal na ko yàlla def te ñu ngi koy ñaan fii yal na ko yàlla def man nag sama xol seen nag ba mu amee sët boo xam ne bii mi ngi toog fii man maa sax a jiite man damaa sant yàlla bu bañute moom ay jiite bu bañut dama naan ko demal ci kanam kooku man yàlla man am naa woyof googu waaye kii maa ko mag wala sama doom moom du ma jiite déedéet du ma ko def waaw boo xamul dara waroo jiite kenn waroo nekk di nërëm waaw li may ñaan daal yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla barkeel ko yéen itam yal na yàlla yàggal seen taxawaay rafet na yal na yàlla gën a dëgër mbokk gi yal na yàlla gën a barkeel njaboot gi yal na yàlla gën a tàppe xol yi yàlla mën na ko ci mbaaxam am na ko yal na ko yàlla def ci barkeel nabil Mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin Serigne Khalifa ñu ngi lay nuyu yaag ñi nga àndal ñu ngi leen di ñaanal yàlla tànki dikk yi ngeen dikki woon yal na yàlla sàmm leen tànki dellu ñu ngi am mbégte lool nag bi Abdou Ndiaye wàccee ci oto bi ma fóon ko ci côté ndeyjooram fóon ko ci côté càmmooyam mi ngi may tekki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Màkka jëm Madina lenn ci waa Madina nañ kontaane woon noonu laa kontaane tey wa rabbu Muhammad noonu laa kontaane tey am naa mbégte lool nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di ñaanal yàlla ci yàlla mi nga xam ne moo mën a ubbi dënn bépp xale bu ngeen jàngal baasin mimara yàlla bu mu leen gàcceel ci barke wujudi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu suñu mbokku jigéen ñi di nuyu suñu doom yi di nuyu jarbaati Pam Maxaali Njaay yi di nuyu sët yi di nuyu goro yi di nuyu waa asatis yi yépp rek di nuyu waa dëkk bi ñépp wax dëgg yàlla indil ngeen nu ndam loo xam ne tey ji tey maanaam suñu xol fees na tey fees goo xam ne daal maanaam li nu war a wax lépp mënuñu koo wax waaye yàlla mi nga xam ne moo am fay daal yàlla na ñu leen fayal ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp xam naa kàddu yi di bari waaye nag ñi ngi fu waay mën a jóge rek ci ñëwoon ci tànki jàmm yal na yàlla sàmmal la ci jàmm ba nga summeeku sa néeg ci jàmm ci barke wujudi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi siyaare ñëpp ma jóg tey si tey daal yow yaay yow yaa nu war a jiite timis xam naa ne tey moom maa lay liqaam bu neex nga jiite nu timis incha allah yal na yàlla defal la mag mu am barke yal na yàlla defal la gudd fan yal na yàlla defal na comme nii nga siggile sa njaboot yow it yal na la ko sa njaboot siggil ci warmatu wujudi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi balu àq ñëpp ñi ngi baal àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fatou Mboum nag mu ne wul wax ndax dafa xaw a mel ne lu soj waaye comme ni noo amee mbégte rek fa tabarakallahu moom itam am na mbégte li gënul rëy lu dul nga nekk ci kër maanaam yàlla may la doom ju góor mu génn ñëw nga woo sa mbokki jullit yépp sa doom jàngal alxuraanul karim ni mu màggee te maanaam gagul te kenn gàgganti ko jërëjëf yal na yàlla fay la yal na yàlla guddal sa fan loolu rek mooy wax ji wasalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa ñi ngi jégalu bu baax de ci jëlaat kàddu gi waaye dafa tolloog ni léeg-léeg yenn yi di ko leeral rek daf ciy baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax li nga wax de lu am solo la salaatul fatih moom ku koy jàng mu feeñ ci sa kanam ma da sëñ Aadi Touré waxoon ne salaatul fatihi kenn wérdul lu mel ne ki moom màggal ko loo ma saman te bul ko caaxaane ma tegoon ci ne balaa nga xam na mu mel nga wirdu mos la mu saf daa saf yoneen saf it Cheikhu Tidiane waaw moo tax moom loolu nga wax salaatul fatiha moom boo koy wird moom yàggul rek mbokk mii ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii toog de yonent bi ne ko akthiru salaata alayya bari leen lu ngeen di julli ci man te moom jàngkatu salaatul fatiha la kon nag loolu du caaxaan waaw du caaxaan yàlla yàlla barkeel dama bëggoon a leeral benn masala rek comme ni ko Baye Mbaye Ndiaye waxee ak Serigne Abbas ne Madiop moo leen di jiite dëgg la waaye mën na leen a jiite naafil la waaye mënu leen a jiite farata ndax majeuragul xale su majeuragul mën naa jiite naafil la waaye nag mënu la jiite julli farata bu dee julli farata am ba léegi yéen a koy jiite waaw nañ ko ñaanal rek mu màgg ndax des na leneen ndax jàng yemul ci tari kaamil bi kese des na yeneen yoo xam ne bu soobee yàlla dana ñëw ci kàttanu yàlla incha allah yal na yàlla barkeel te yàlla bu yàlla tas yaakaar ok kon ñaan gi mën nañ koo jàng def naa yaa ngi waxoon fatiha alam nashrah falaq ak naasi salaatul fatih ñu ñaan yàlla may ko mu muurloo alquran yi bés bu mujj ba gaañi waddu téere bi seen kër ya kaawe na qur'aana gi kem tan ya bari na jàng ko man ngi yiw ashrun ca xarfu ya yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër